ay sa ñu dem ci coow bi nga xam ne fan yi moom la ñuy dégg fan yëpp muy ñi naan mise en scène la ñi naan du mise en scène ñi naan dëgg la ñi naan du dëgg diggante ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop ak waa Subatel ak ki nga xamante ne moom mooy Omaro lan nga jàngatee loolu. waaw loolu li ma ciy wax comme li ma ci waxoon démb rek maanaam Sidy bayra bi nekk ci moom daf ko ëpp doole ndax xam nga moo Ngaaka Blindé ñoo bokk même sëriñ bu leen di ñaanal xam naa kooku bu baax waaye xam nga Ngaaka moom bayra boobu moo ko sànkoon mu dugg ci kaso bi mu génn sax moom di léebuwaale jàpp ne dañ koo def dara fekk yenn bayra yi mooy def noonu waaye moo tax Sidy Diop bayra bi daf ko ëpp doole ba ci problème ci coow bu duggee ci coow li génn ci coow li dugg ci coow li génn ci coow li waaye ak lu mën a am su ma doon moom fi mu nekk nii du fa jógee waaw su xamoon li ñu xam fi mu nekk nii du fa jógee bu fekkee bëgg na ay mbiram continuer ni mu waree nit ñi di ko xam fu ñu tuddee diw moomu muy Waly mi ngi koy tëkkale tudd ko fa fi mu nekk bu mu fa jógee waaye tamit kooku Waly moom may wax noonu dafa am lu yàlla def ci moom loo xam ne képp koo xam da nga koy diir mbagg rek soo amul sens dëgg ci ay coow ngay dëkk ci ay arrière ci ay gën xam parce que dafa am lu suñu borom def ci moom waaw loo xam ne daal maanaam képp comme da nga koy diir mbagg wala nga bëgg a mel ne moom da nga koy defee ndànk-ndànk waaw waaye li mu am daal li ma gëm mooy même su amee daal su ma doon moom mu delluwaat fa mu jógee woon te xam ne loolu moo gën ci moom sinon rek mën naa amaat mën na kaa bañ a ji comme ni nga ko jigee woon ci yenn yi mu doon jógee ñëw foofu. mais coow li lan nga ko gisee yow coow li lu am la lu amul la lu ñu créé la seen biir pour gën a am buzz wala yow lan nga ko gisee. waa coow li man li ma jàngat dama jàpp ne lu am la. man li ma jàngat ci waxu Omaro mi nga xam ne moo wax dama jàpp ne lu am la xëy na nag dañoo bëgg a fay bësu Sambaka bi parce que man d'accord ma ne même bu coow amee sax waruñu ne bëri rek génn rek wax déclaré parce que war naa am ay kilifa yoo xam ne xam nañ diggante boobu ñu war ko mën a dem rek la ji waaye daal xam naa dañoo bëgg a fay bësu Sambaka bi rek xam naa moo tax comme fi mu toll nii déggatuñ kenn Sambaka rek la ñuy dégg moo tax fi mu toll nii daanaka ku ci bëgg a kii rek da nga jéem a wut leneen bagage pour ma am jéem koo fay waaye nañ def ndànk rek te xam ne kooku dañ koo samp. gisoon Omaro moo créé mise en scène bi yow Omaro ak bëri kafam Omaro ak léppam daal mais bu fekkoon ne une mise en scène bu ëllëgee itam ñoo xamal ne Sénégal la yëpp lii benn single bu mu doon préparé après nga foog ne Sénégalais nan la ñuy gisee Omaro tey. non xam nga man li ma Omaro man ay waxam léeg-léeg du ma ci basé waaye damaa jàpp ne nit kuy giñ ci sa bakkanu doom. borom bakkan. waaw waaye ba pare di giñ sa bakkanu doom di giñ ci maanaam sa xol. waaw defe naa ne amoo droit di ko wute bës. giñ ci sa giñ ci sa bakkanu doom ak di giñ ci Mouhamed. nit amul droit di wute loolu bës. nit amul droit boobu man li ma jàpp mooy li mu wax dëgg la waaye na mu ko defee waru woon defee noonu. parce que am na yeneen kilifa yoo xam ne waroon nañ faa mën a dem jubóole leen daal. waaw ndax ñoom am na ci ginnaaw ñuñ topp ñu doon yàkkamti seen defet yàkkamti seen lii kon bu lii amee waroon nañ ko nësal sax kii ko balaa yeneen di kii waaye daal nañ maytu seen rival boobu daal waaw nañ ko maytu. ayca si mbir dafa mel ni temps bi jeex na tey ci ay seconde rek tey bu ñu la doon ñaan secret ban secret ngay may askan wi tey. waa secret bi may maye de tey mooy mbirum bayre mooy képp ku bëgg bayre nga wut bëriwel ngel nga wut grain yamba nga dëbb grain yambaay ba mokk nga boole ko bëriwel ngel bi. nga ne bëriwel ngel ak grain yamba nga dëbb grain yambaay ba mokk nga boole ko bëriwel ngel bi nga sangoo ko 3 jours insha allahu taala képp koo xam ne def nga lii ma wax di nga am yokkute dañ la dégg feneen fu yoo xam ne dégguñu la foon beneen bi képp koo xam ne nga bëgg jaarub sulmaani yu bi mën nañ la koo defaral yow nga ñamal sa bopp waaye bépp bayra bu mën a doon rek fexeel ba na nga wóolu sa kaaraange wala na am kaaraange waaw ndax bayra day ànd ak musulaay. lan mooy tàggatoo. waaw xanaa di nuyu ñëpp di sant ñëpp di jégalu suñ mbooleem suñ mbokk sëriñ si di baalu àq ñëpp xam ne seen mbokk seen xarit seen taalibe Cheikh Waalo moo ñëwoon doon def yenn leeral yi ci xew rek ndax wax naa leen bépp information bu amati dem ba dana ñëw jël si ko jox leen ko ci ni mu waree incha allah ngeen def ci seen i jàngat lu ci mën a am rek ñu ngi xaar ñëpp waaw te képp comme da ngaa bëgg secret booy ñaan wala mu jafe la boo leen ko defee ci commentaire rek danañ ci ñëw bu ñu defaatee yeneen vidéo secret boobu la ñu mayee ndax ñun moom TikTok daa mel ne dañu faa baara daal parce que compte yu ubbi rek gars yi def yenn sëriñ si def nañ signal ay yoon bañ tëj suñ compte yëpp parce que li may wax chaque jour taatu gaalu sëriñ si laay génnee
ndax ñu bëri woon nañ ma bàyyil secret yi ngay dugal léegi ne fara yàlla dogal TikTok moom sama ñaari numéro yëpp lañ bloqué léegi benn mënu see ubbee TikTok kon ba tax na li ku ma waaye soxlaat daal Kéemaan Walo TV ngeen partagé ko jokko seeg yeneen gars yi daal mu gën a daj incha allahu taala ñu ngi siyaare bu baax jërë ngeen jëf. ayca kon jërëjëf sëñ bi di tàgguwaale bu baax a baax di la gërëmaat comme d'habitude rek mooy sam di wax ne numéro baa ngi noonu di défilé ci suuf képp koo xam ne soxla nga ko rek mën nga woo ci numéro yooyu itam tey dañ fay fekkaat itam sa benn mbokk xam naa dinaa ko jël temps moom gën na am combat xëy na gars yi dañ koo daw quoi muy soxla sax di ko ñaanal itam jàmm ak salaam di ñaanal commune Tivaouane Peulh ñàkk rop di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.